Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi ànd ak ñun ci waxtaan wi te teew ci jotaay bi wala ñu ñàkk te teew, ñu ngi di leen ziyaara di am mbégte di dajewaat ak yéen ci barab bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàlla defal ko ak jàppandal ba naan yëpp fekk te ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di jagleel ak nuyoo ak ziyaara kuréel gi nga xam ne mooy amal jotaay yu am solo yi ci weeru koor muy Muqaddamatul Xidma ci seen njiit di Sëriñ Afia Bousso, di rafetlu jotaay yi ci li weesu ak ci li ñu toll. dellu si waat nañ tey ci beneen jotaay muy jotaay boo xamante ni dana xaw a ñu mottali jotaay bu ko jiitu woon. ci weesu amoon na benn jotaay bu ñu jagleeloon njàngum Tuuba ak tolluwaayam. tey nag jotaay bi mu ngi jëm ci njàngum Tuuba ci lii ñu dëgmal ca projet bii nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko taxawal ànd ko taalibe yi yëpp di ko jëmmal. projet boobu naka la tëddee ak ci yan anam lañ mën a jaar ba saytu ko ci wàllu koppar, loolu di tomb boo xamante ni boo ama am solo la ci ëllëgu dëkk bi ak waa dëkk bi ba ci sax ci ëllëgu réew yi, ndax dayoo bi naal bi am la muy tomb boo am solo boo xam ne jox nañ ko kuñ ko war a jox. kon tey dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bi 1443 tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril weeru tubaab 2022 ci la jotaay bi di am. ki ñu ko jox mën nañ koo présenté ci ñetti baat: sëriñ la, inspecteur la, docteur la. sëriñ la ci askan ndax te juddoo ci njabootu sëriñ la ci jikko ndax dafa jàng xam-xamu diine ba noppi di ko jëf. buñ ñëwee loola sant buñ toppee lawtaan bi daf ñuy yóbbu ñoom rek. buñ tuddee rek sëriñ Maxtaar Bintaloo mi nga xam ne xam nañ ko ci kàngaam bi daroon sëriñ Touba radiyallahu anhu di ko jàppale ci liggéey bi buñ ko tuddee ni sëtam la, kon dañuy xam ni sëriñ mu jàng-jàngu bi diine nag di góorgóorlu ci jëfe diineem ak di tasaare xam-xam, kon it sëriñ la ci wàllu jikko. inspecteur la ndax ndomba tànk li mu yor xarañ ak góorgóorlu ci liggéeyam ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam tax na mu egg ci foo xamante ne léegi doonatul ñu yor ay ndongo di jàngale nii rek, waaye dafay bokk ci ñuy xalaatal système bi, xalaatal njàng mi ak ñoom njàng mi ñu tuddee concepteur. kon inspecteur li ci wàllu njàng ak jàng, waaye docteur la ci muy ndomb ak tànk yi lijaasa bu kawe ci lijaasa yi nga xamante ni moom la ñuy jàng di am. loolu it li ko may ak farloom ci gëstu ak jàng ba egg ci foofu mu egg. dëgg la xëy na ñu bari nag xàmmeewuñ xar kanamam fii ci jotaay bi, waaye nag nit la koo xam ne macha allah yal na yàlla xeeb dool yi bu bari ay yëngatu la, waaye nag yëngatu bi dafa nekk ci suuf. bariwul lu muy jël kàddu, bariwul lu muy def ay waxtaan. xëy na noonu la ko bëggee moom, waaye nag bu am ay activité la ci wàllu ay yëngutoom. yaakaar naa du ñàkk ci jotaay bi ak xale yi nekk ci biti ak ñeneen ñu xam-xam ñi teel gis nañ weeru koor yëpp li ñuy def page Facebook am ci
ay yëngatu te tàmbali bu ko ren tudde ko wajibaat ramadaan yi berndeel koor lu jëm ci xel di ko di ca wax lu jëm ci wàllu alquran tafsirul quran ak ñu bind na tamit ay téere yooyu kon ay yëngatu yu baree bari mu doon nag ku farlu macha allah ci lépp luñ ko dénk ci mu war koo saytu ci wàllu liggéey bi tomb bi ñu ko jox wax naa ni jox nañ ko ko war a jox ndax naal bi da caa am pàcc boo xam ne moom mii lañ ko dénk muy di jëm ci wàllu njàng mu kawe ci xam-xamu diine ak kalaame arab muy kulliyatu dirasatil islamiyya wal arabiyya moom mii moo ko jiite ndax xam nga niñ ko tëralee ay pàcc lañ ko def waaye moom moo ko jiite mu bokk tamit ci kuréel bi ñu saytu li nga xam ne moom mu mbooleem kuréel yëpp dafa am beneen kuréel bu ndaw bu leen tiim di ko tudd al-lajna tawjihiyya mooy comité de pilotage moom mi membre la ci kon ki ñu koy defal mooy ak docteur Serigne ak docteur Abdou Lahad Lo jox nañ ko ki ñu ko war a jox dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko tawfiq ci li ñu séntu ci moom mu def ci lu fare kaw ndox ñu bañ a tëye gàtt ñu yàgg tomb bi naalu Sëriñ Mountakha Mbacké naalu yoonu loolu ci wàllu jàngal jàngale ak ci yan yoon lañ war a jaar pour saytu ko ci wàllu koppar al mashru' tarbawi lil muridiyyati wa turuq tarbiya Sëriñ Mountakha kon gàtt ba bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din kon mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maa ngi leen di nuyu bu sell bu ànd ak cant ak i ndokkeel ci jataay xam-xam yu barkeel yi di am fii ci barab bu sell bi di jumaay Tuuba waaye di amee ci jamono lii di jamono weeru koor ñaan suñu borom tabaraka wa taala yënguti yépp yàlla na ko suñu borom nangu te defal mu tawfiq mu yàgg koo fekk te yàgg ci réew may jiital ci nuyoo bi ak cant bi ak ndokkeel bi saaxib al fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha hafizahullah taala wa raa di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala defal ko xar baax yi yàgg fi lool te wér ma ciy teg mbooleem kilifa yi ak mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp ci jumtukaay yu xarale di beral ak ziyaar ak cant ak ndokkeel daayira bu Muqaddamatul Xidma ci njiital seen ci Aafiya Musa Imam ngir boole bi ñu boole ci liggéey xam ne kuñ ci boole ko rek yéene nañ la ak yu yéene nañ la njariñ kon ci wàllu woowu moo ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ñaanal tawfiq ci liggéey bi di am mbégte loolu ci seq ak yéen jotaay bi ngir war fee waxtaane benn togg bu am solo boo xam ne yitteel na diine ji yitteel na tariqa bi yitteel na réew mi ba yitteel na àddina bépp te togg boobu mooy naaru daara Cheikh Ahmadul Khadim ji Sëriñ Mouhamadul Mountakha yëkkati nga xam ne daf cee wuutu ci tawfiq suñu borom daf cee wuutu ay waajuram ya ko jiitu woon ci xilaafa wuutu ci ay magal yi ko jiitu woon ci xilaafa naan bi di daara Cheikh Ahmadul Khadim ji Sëriñ Mouhamadul Mountakha moom la jàppe muy sasam lu gën a rëy ci xilaafa bi ngir xam bi mu xam fi mu tolloon ci Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu waaye solo si xam-xam ak jàngale ko ak yara am te moom mu xam ko lool mu mel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jot na seq ay jéego yu dëgër ci sottal naal ba li ci aju ci ay tabax daanaka féete na bopp waaye mu xam ne li tabax yi di am solo li ko ëpp solo mooy doxal njàng ma doxal daara
ba du masa laal suuf comme ni koy wax bu ngeen seetloo ay kàddu ci wàllu la gën a fese ci jamono yi ñu kon mel na ne daal bëgg-bëgg si am mu taxaa boobu gàttandu yéeneen jooju moo tax waa daayira Muqaddamatul Xidma tànnal leen thème yi tudde ko al mashru' tarbawi lil muridiyya wa turuq tanwiri naaru jàngu yoonu murid ak yoon yi mën a jaar ba sottal ko kon feeñ na ci thème bi ne ñaari pàcc ñoo séddale ci la thème bi séddale ko xaaj bu njëkk bi mooy jëmmi projet bi jëmmi naan li mu tëdde ak li mu làmboo beneen xaaj bi mooy yan yoon lañ mën a jaar ba sottal ko ci alal moo tax dinañ tënk waxtaan bi ci ay tomb yoo xam ne sëñ Cheikh junj na ko ci biir waxtaan bi sëñ Cheikh Mbacke waaye dinañ ci jaar ci lu gàtt li ñuy njëkk a waxtaane insha allah mooy reen yi taawu naalu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ndax mën nañ ne sosu daa sos kon projet bi yoon bu gudd ci la jaar ba agsi ci loxo mu am lu ci yéene am lu ci ko sax loolu mooy tomb bu njëkk bi ci topp mooy yan mandarga ñoo ràññeetle woote Cheikh Mouhamadou Mountakha bi gis-gisal ci wàllu jàng ak yar ci woote bu suy boobu def bi ñu toog ci bi ñu doog toog ci xelam am na ay mandarga yu ko ràññeetle ñu ci taxaw ci lu gaaw leneen li ñuy war a waxtaane mooy jubluwaay yi nga xam ne moom la ñuy dàkk ci naal bi ci tegu mooy xaaj yi nga xam ne ñoo nekk ci biir naal bi ci mujj nag mooy yan yoon la ci mën a jaar ba sottal ko ci wàllu alal kon mel na ne tomb bi ñu war a njëkk a waxtaane mooy reen yi taawu naalu daara Cheikh Ahmadou Khadim ji day mel ne loolu bu ñu koy wax ñu ngi xalaat taarixu al mashru' tarbawi lil muridiyya mbokk yi xam ngeen ne boole jàngale ak yar musta dañ di nekk soxla si gën a yitteel ci woote Cheikh Ahmadou Khadim bii nga xam ne keroog ba mu koy door ginnaaw ba Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey dafa dajale woon ndongo yi nekkoon ci daara xamal leen ne képp koo xam ne njàngu kese la fi indi mën nga mën nuyu say mbokk nga dellu te bokk ku bëgg li nu bëgg nag na ñëw mu ànd dox ci doxin buy loolu li muy wut ci sunu dégg gi mooy lim naan ma woon arada ma arad naa jooju day mel ne mooy doxinam bu bees ci boole diggante yara ak jàngale doxinam bu bees woowu mu doon ko dundal ci ñu néew ña desoon ca daara ji ginnaaw ba mu defee woote woowu ndax ñi ëpp dañoo gàddaay daara ji ndax wane ne njàng kese leen fi indi waaye ña fa desoon ko su néew mu tàmbale ñoom di dundal ci ñoom gis-gisam boobu ci wàllu yeesal diine def ko ci ñooñu ak ñëpp ñi nga xam ne wuy su nañ woote bi ginnaaw loolu moo xam ci Mbàkke Kajoor wala ci moo xam ca Mbàkke Kajoor la wala ci Mbàkke Bawol wala ci Daaru Salaam ba ci Touba ak la ci ginnaaw Touba sax li wér te wér mooy sëriñ bi daal yittewoo jàngale ak yare musta dañ di nekk soxlaam si gën a ñor musta nangu dara gàllankoor moo ko daan saytul boppam di ci xërtal njaboot bi ak taalibe yi ci atam yu mujj ci Touba ci la doon jubbantiwaate njàngum xam-xam doon yeesalaat anam bi ñu koy yore ci at yooyu ci la dénk maam Thierno Birahim mu saytu njàngum xam-xam am na am mbooloo ci ay ndaw yoo xam ne ba muy tàmbali loolu la leen ko joxoon sëriñ bi moo yëkkatiwoon ay ndaw jox ko maam Thierno sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye nettali na ko ne da ko jëlee ci waajuram sëñ ma bànj Xujja Ndiaye ndax sëñ ma bànj ci ñooña la woon
bi leen sëriñ bi di jox Maam Cerno daf caa boole ay kàddu yu am solo. daf ne ko Ibra ñii ma la booleel dama bëgg nga ànd ak ñoom ngeen raxasal ma sama per. nee na Maam Cerno na ko ma yow sa per am na dara luy kàkka bañ di ko raxas. mu ne ko aha doomi soxna yépp dañoo wax ne dama fay taalu jàng ma bëggoon li ma la xam boo ma ko xamale lee nii àddina dina dox ba ku amati gag bu la jaaxal bala nga caa am lu la reer dangaa ñëw Tuubaa ne ko bu boobaa dinañ xam dama faytaal bi wala dama ko jafalaat. kon sas wu rëy woowu la sëriñ bi tobbiloon Maam Cerno Birahim ci ndaw ñi nga xam ne ñoom la ko bu ci jox ci bi mu nekk fii ci Tuubaa ci at bi mujj waaye sëriñ bi xam ne ki ñuy yar di ko jàngal ku ñuy dimbali la te ndimbal na ca fekk loxol borom mu daal di wëlbati ci ndaw ñi ne leen yéen itam jàng mii ma leen sant bu mu yàq ci liggéey bi leen taxoon a jóg dara damaa bëgg ngeen di kobar damaa bëgg ngeen di paaka te bañ di kobar ne leen gobar genn wet rek lay dagg ne paaka nag day mën a dagg ñaari wet ne leen damaa bëgg li ngeen war a xam ngeen xam ko li ngeen war a mën ngeen mën ko bu njàng mi yàq liggéey bi bu liggéey bi yàq kon lii la sëriñ bi dénk ndaw ñi nga xam ñoom la joxoon Maam Cerno ngir dundale ci dekkal ci daara ji jubbantiwaat ko yeesalaat kon loolu mel na ne aw tëraliin la ci wàllu jàng ak yar ab système éducatif bu matale na bu jekk bu am équilibre boo xam ne sëriñ bi kon moo ko sampoon mu sampoon fondement bi ci bi muy nekk Tuubaa njëkk muy dem ci géej gi te tegoon ko ci jàngale xam yar yeet ak tàggat yaramu ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci foofu ba seen yaram sawar ba mën a fàgg lu lew ci seen ñaq ku ne xam ne daara jooju def na ay résultats yu am solo ay kilifa ay kàngam génn ci daara bi bokk na ci ñooñu nag ñaar bi nga xam ne ñu njëkk a wuutu Cheikh Ahmadul Khadim ci xilaafa bi muy sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fall daanaka suñu borom yokk nañ ngërëm waaye ay daara yu bare bare juddoo ci daara bi kon mel na ne daara jooju la ci sëriñ bi doon séntu ci njariñ suñu borom sagal na ko ci kanam mu mel ne ci mujjantalu sëriñ bi nag ci njaareem amoon na yéene taxawal jenn daara bu mag yoo xam ne dina gën a mën a misaal gis-gisam ak jaar-jaaram ak ci wàllu jàngale ak ci wàllu yàlla loolu mooy li sëriñ Mbàkke Bousso doon junj ci benn lettre boo xam ne daf koo bindoon gouverneur général bu AOF di Jules Brévier di ko leeral rek sëriñ bi muy ñëw Touba aajo yi nga xam ne moom la suñu borom dagaloon aajo woo ko te mujjul man ci ak dundam wax ko ne ko ñetti soxla daal lañ ko xamal yoo xam ne jotutoon na sotti ci dundam ba ci njëkk mooy ñu tabaxal ko jumaa ci Touba bi ci tegu mooy bëggoon naa aji def ci ay taxawaay suñu borom dogal bi ci des nag mooy bëggoon naa taxawal daara yu mag ci Njaaréem wala ci Touba daara joo xam ne fu waaye mën a nekk ci Sénégal te bëgg a jàng xam-xam da nga laxas ñëw fa jàng xam-xam loolu kon mel na ne ab bëgg-bëgg la woon boo xam ne sëriñ bi amoon na ko bëgg koo sam fii ci Touba wala ci Njaaréem sëñ Mbàkke Bousso nag ci laaj bi ñu wax ne daara jooju sëriñ bi fàgguloon na ko ay téere yoo xam ne moom rek ko am ci jamono yooyu tàggataloon na ko it ay ndaw yu xereñ ci jàngale fànni xam-xam yi ñu fa war a jàng waajaloon na it ay jumtuwaay ak matériel bi koy tabax waaye ni ngeen ko xam ne daara jooju moom bu jul taxaw ba sëriñ bi ñibbi si Touba kon mu mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa raa yéene sëriñ bi ci daara jooju lay xeeñtu ci naalam bii bëgg samp daara ci biir Touba yoo xam ne day boole diggante jàngale xam-xam ak jàngale liggéey
diggante nazariya ak tatbiq maanaam théorie ak pratique diggante jàngale xam-xamu diine ak xam-xamu jamono diggante yi teewoo tey te nag daara yooyu comme na ko sëñ Mbacke Moussa waxoon du daaree Touba rek du daaree Niass rek daaree Sénégal sëñ Mbacke Moussa def noonu madrasatun takunu rihlatu Sénégali ilayha fi al-ulum al-arabiyya shar'iyyatiha wa alatiha waxutoon ne madrasatun takunu rihlatu muridin waaye rihlatu Sénégal kon daara yooyu daaree Sénégal gépp la fu waaye mën a bokk boo bëggee yokk sa xam-xam bu boobaa dana la ci daara jàng xam loolu ñu wax moo feeñ ci wooteel sëñ Mountakha bi mu njëkk a def ginnaaw bi mu toogee ci xelaat loolu mi ngi nekkoon le 5 février 2018 ay kàddu yu am solo yu baree torop dañ cay jukki rek yenn yoo xam ne dañ ciy wér dañ koy niitoo ci jotaay yi la mu wax bokk na ci moom sëñ Mountakha mu ne doon naa xalaat ne fu mu amoon bàtte dinañ def jàngu boo xam ne yoon wépp ko koy bokk kon mel na ne loolu yéene loolu day wax ne jàpp yoon na sax suñu borom dana ko doxal daal di ci gàttal rek sëriñ bi junjoon na ci taxawaayu boppam waxoon na ne yàlla tabaxal na ko jàngukaay boo xam ne sotti ba noppi xam naa ma ngay gis Mountakha lii banal tuus madrasatan biha yazulu al-adha wal jahl wal kamal daal di waxaat liggéey bi yaatu na lool maanaam liggéey bi yaatu na lool waaye li ci jiitu nag mooy xam-xam ndax ni mu ko bëgg sëriñ xam-xam rek ko ko sàmm delluwaat ne liggéey bi yaatu na lool waaye nañ ci jiite lii dinañ ci daal di soobu tàmbale ko wax na nag nañ tàmbale ci door a dal alquran ba ca njobaxtan lii la sëriñ bi Mountakha wax daal ne liggéey bi yëpp dinaa ci def sama kem kàttan ci liggéeyu xalaat waaye wàll gi nag mooy ëpp doole xam ne kon day mel ni aw sasam ci xilaafaat bi moom mooy taxawal daara ji saytu njàng ak xam-xam waaye yëmul foofu mu ne man sama xemmemteef ci daara mi ngi yem ci taxawaay ba Madina Munawwara amoon ci xam-xam ak Basra ak Kuufa foofu lay séntu daal ci taxawaay daal ne nan fasaale ne rek ñii génn ci daal bu ñu doxee ab diir daal ne maa ngi koy àpp ci 3 at bu ñu doxee ab diir li muy séntu lu mu yàgg fekk 3 at kon nee na Tuubaa dina naw lañ teg ñooñu tudd muy Madina ak Basra ak Kuufa ci wàllu xam-xam nga gis kon sëñ Mountakha wootee bi boo ko seetantalee dëgg-dëgg danga naan lii du daaray kese waaye lii ab système éducatif la boo xam ne ab gis-gis ci wàllu yare bu am ay mandarga leer moo ko taaw kon lan lañ mën a xeeñtu ci buñ jàngatee discours boobu wala waxtaan woowu am solo woowu liñ ciy njëkk a seetlu mooy gis-gis bu sori ci nas ay xalaat nas ay palant ak sóoraale ndax li muy seetlu ci meññeetu daara bi àpp na ko ba ci 300 at kon loolu ku ne xam na ne gis-gis la bu soree sori leneen lu ñu mën a xeeñtu ci waxtaan woowu mooy ne gis-gis bi dafa yaatu lool te xóot ba ëmbaale mbooleem tolluwaayu jàng fu waay mën a toll ci njàng waxtaan bi sëñ Mountakha bi ak yéene ji dugalaale bi xeet njàng yépp a dugg ndax bu ne li ko tàmbalee ci ñi door a dal alquran ba ca njobbaxtan la bàyyiwul benn tolluwaayu njàng waaye bàyyiwul benn xeetu njàng mu am njariñ kon loolu yi ba tey luñ ci fekk waaye gis-gis bi li ci gën a yéeme nag mooy dafa mel ne dañ koo mooñaale xër lool ci qualité yàkkamtiwul dara ci mbir àpp naa ko ba ci 300 at waaye lan bëgg moom mooy qualité na am rek ci njàng daal koy mooñaale ñu mën a tuddee compétitivité maanaam xaw a jongante dafa baax fastabiqul xayraat jongante ña nga xam ne jàpp nga ne ñoo la raw ci waat mu xool Madina Munawwara xool Basra xool Kuufa xam seen taxawaay ca taarixu islam ba tey jii mu ne ñee laa teg
feeg ñetti téeméeri at incha allah Touba dina mën a nawlanteeg moom lu mu yàgg-yàgg na lool lu mu yàgg-yàgg feeg ñetti téeméeri at Touba dina mën a nawlanteeg moom kon loolu yaakaar nañ ne gis-gis la bu xóot boo xam ne bu ñu xoolee jubluwaayu daara bi dinañ xam ne sóoraale ko ci bu baax a baax kon naal bi yan jubluwaay la am dañ cey tudd yàq rek ndax mënuñu tudd yëpp ba ci jiitu mooy sottal mébéti Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu ci dëkkam bu sell bi di Touba mébétam yooyu nga xam ne ñu ngi ko waxoon ci xasidaam bi di Matlabul Fawzayni doon wax naan di ñaan borom na waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhim di ñaan suñu borom naan ko yàlla na ko def ñu dëkk boo xam ne dëkkub jàng xam-xam lay doon di barab boo xam ne barabu xalaat barabu settantal lay doon di barab bu ñuy gindee nit ñi di leen fa jàngale di leen fa jubbanti di leen fa yee kon loolu dàkk bëgg-bëgg boobu bokk na ci li tax naal bi jóg bokk na ci jubluwaayu naal bi tàggat ndaw ñi ci anam bu matale ba ki fiy dugg di jàng xam-xam dinañ ko tàggat ci anam boo xam ne dina matale ba làmboo li ruuxam soxla xelam soxla ko yaramam soxla ko xolam soxla ko ci lim taataane ci alquran ak sunna ak njàngale mag ñi ak jàng yoonu Cheikh Ahmadul Khadim bi mu xàlloon ci wàllu yare te tënkoon ko ci ñett muy al ilmu naafi muy xam-xam bu am njëriñ wala amalu saalih jëf ju baax wala adabu moom bi tegg bi ñu gërëm kon loolu ba tey bokk na ci li ñuy dabu ci jàngu bi li ciy tegu it mooy daara yi wala naat bi am na yéene dugal loxoom ci lépp luy suuxat yokkute ci yoon bi ci dëkk ci Sénégal ci Afrique ci àddina ndax daara ji kër liñ fiy jàngale lépp xam-xam bu am njariñ te xam-xam bu am njariñ moom ñëpp a ko soxla réew mi soxla na ko Afrique soxla na ko àddina bi soxla na ko te ku ne xam ne ne fa seen Muntaxa dàkk naal bi yaakaar naa ne xam-xam bu am njariñ rek mooy li nga xam ne moo mën a boole ñëpp ci wàllu comme ni mu ko sëriñ bi doon wax ci àll waxee mu ilmi dawil uqul ilmul muqarrab liman lahu usul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manaafi'i kon xam-xam bu am njariñ mel na ne ba tey bokk na ci tasaare ko ndax xam-xam bu am njariñ bàyyiwul man-man bàyyiwul xam-xam bàyyiwul gëm-gëm bàyyiwul lenn lu am njariñ ci dund gi moo tax loolu bokk na ci li ñuy tàgg ci projet bi ak ci naal bi leneen li ci tegu mooy xaaj yi nga xam ne mooy pàcc yi nga xam ne moo nekk ci biir projet bi lan ak lan moo nekk ci biir naal bi lan ak lan la nekk ci biir bu ñu bëggee xam naal bi li nekk ci biir misaal mi koy mën a leeral dëgg-dëgg mooy mu jamaa Cheikh Ahmed al Khadim di tarbiya bu takwin te mooy complexe bi te daara bi barab bee misaal moom moo ko mën a leeral complexe bi ak lépp lu aju ci complexe bi waaye nag li ñu war a bàyyi xel mooy ne naal bi daa tàmbalee ci mu jamaa bi ci complexe bi daara bi waaye ay bànqaasam incha allah mooy gën a yaatu daara bi ndax ni ñu ko waxee sax ab nizaam tarbawi ab système éducatif kon mën na wax ne naal bi mooy daara ji sëñ bi di tabax ne ak bépp jàngukaay boo xam ne dees na fa mën a appliquer programme ba ñu jàngee ci mu jamaat jëmi mu jamaat nag yaakaar naa ne waxtaan nañ ci ay yoon ci la nekk ci biir ndax weesu daara ak majalis bu ñuy jàngee xam-xam ak université boo xam ne daa bootaale ay kulliyat ay faculté bootaale ay institut yu nekk ci biir waaye ci wetu mu jamaat bi sakkoon nañ mbooloo moo xam ne it ñoo doon xalaat ci ay programme yoo xam ne moom lañ jàngale ci école yi nekk ci dëkk bi ak ci yoon école yi jàngale xam-xam ci yoon ñu seet seeni programme méngale ko ak jàggale yoon bi li yoonu jamono ci ay mbir ñu méngale ko ci wàllu fiqh lépp loo xamante ne si mënees na ko méngale ak fiqhul maliki yi ñu def
ci wàllu aqida ñu méngalee programme al aqida al ashariya ci wàllu tasawuf ñu dooleel ko dugalaat ko ci biir programme waaye nag école yi ak seeni programme la nga xam ne moo ci wàllu état loola dañ koo bàyyi noonu kon lii yokkute lay doon ci programme bi waaye teg sax programme état bi ak nam tëdde woon ci biir école yi di jàngale xam-xam kon ni ngeen ko seetloo rek naal bi mbir mu yaatoo yaatu la moo xam ne laaj na ñu saytu ko ci anam bu wér ak ci alal bi bari yoo xam ne mel na ne jot na sëkk nag ñu xalaat ci seet ci yan yoon lañ mën a jaar ba dajaleel ko alal ci ca wax ndax nag naal bi ngeen ko seetloo naalu bu ñuy tudd ay 300 at war nañoo seet nag jumtuwaay yu tolloo diggante boobu ni ngeen ko xamee nag bu ñu waree waxtaan ci nan yan yoon lañ mën a jaar ba sottal naal bi ci dajaleel ko alal ci war a dem ni ngeen ko xamee mbirum njàng lim laaj ci alal ju koy sottal alal ju koy doxal jafe-jafe la boo xam ne mën nañ ne tënn sax état yi nguur yi li ñuy am doole bari ay pexe financement de l'éducation daf leen a tëj ci daal kon waxuma la nag kuréel yi nga xam ne dañuy dund ci ron état yooyu lu mel ne kuréelu diine yi comme ak tariqa muridiyya moo tax naal bu toll ne daare Cheikh Ahmadul Khadim ji soxla na ñu fëggal ko ay bunt yu bari xalal ko ay yoon yu wuute yuy tax li ciy war a dem ci alal di yemb di daje jamono jën ndax dafa weesu rek ab naal boo xam ne dañ koo tënk ci jamono mu am moom yem waaye naal bi daara ji ab système éducatif lay jëmmal bu yemul fenn moom dundu bee àll kon nag war nañoo seet ay jumtuwaay yoo xam ne day méngoo tolluwaayu naal bi jumtuwaay yooyu nag man ci sama xalaat jàpp naa ne mënut a génn ñetti mbir am na jumtuwaay yoo xam ne dañ koy ballalu ci sharia islami ndax lislaam am na ay jumtuwaay yu mu tegal ci loxoy jullit ngir mën caa sukkandiku mën a sottal seeni naal ak seeni projet daal mën a dimbalante ba xeex ak ñàkk ak doon ci seen biir loolu mooy ba ci njëkk beneen bi mooy am na yoon yoo xam ne nag day sukkandiku ci jaar-jaari yoon ak expérience bi yoonu murid am ci dem ak boppam sottal ay naalam te du sukkandiku ci kenn loolu it ak anam bi ci mujj nag mooy jamono fi mu toll ci wàllu istismar ay jumtuwaay yu bees yoo xam ne jamono génnee na ko ci wàllu investissement war nañoo jàngataat xool ba xam lan lañ ca mën a jariñoo ci naal bi kon ñett yooyu ci lañ nar a tënkee yoon yi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku ba financer projet bi bu dee jumtuwaay yi nga xam ne lislaam moo ko rëdd bàyyi ko mën nañ cee tënk ñett la mën nañ cee tënk azaka tënk ci waqf tënk ci sadaqatu tatawwu mooy defal yàlla ci saal ñett yooyu mën nañ ko cee gis bu dee azaka sant yàlla jamono ji ñu wax ci lu azaka mën a sottal ci daal fekk na Tuubaa ñoom ci ndigalu Seex Muhammadul Muntaxa samp nañ ci kër goo xam ne dañu tudd kër azaka kon jàpp naa liñ fi wax du tàbbi ci nopp yi ku tax doonte xam nañ liggéeyu azaka ca cosaan mooy xeex ñàkk azaka ci cosaan yàlla bàyyiwul kenn mu koy séddaleel boppam moom moo ko séddaleel boppam wax ci bunt yi muy dugg innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal ghaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil kon juróom-ñett yooyu la juróom-ñetti bunt yooyu ci la azaka jëm xam nañ ne kon azaka li ko tax a jóg ci cosaan mooy xeex nag waaye bu asaka yi dajaloo ba sakkan lool na mënees na caa comp nag dugal ci lu mel ne naal bii di daara bu cay dugg nag fan la ciy dugg ci juróom-ñetti bunt yooyu suñu borom wax bunt bi ñuy wax fii sabilillah ci yoonu yàlla
ñiy tafsir alquran ak ñu bari ci fuqaha yi daanaka xaw nañoo maase ci ne liñ ci jublu mooy ñu dimbali ci koo xam ne day xeex day jihaad ci yoonu yàlla loolu daanaka xaw nañ ci maase ci ne loolu lay jublu waaye Cheikh Yusuf al-Qaradawi hafizahullah ci téere bi ñuy wax fiqhu zakaat wax na ne nañ moytoo xatal maanaam jihaad jàpp ne jihaad mooy yor sa ngànnaay rek di jàmmaarloo yéefar buy tooñ ak gàllankoor l'islam loolu genn anam la ci jihaad waaye jihaad mën naa nekk ci dundal xam-xam loolu Cheikh Yusuf al-Qaradawi loolu nag yaakaar naa ne dina neex wax ci barab bii ndax borom barab bii li mu wax mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bil tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahid kon jihaadam ci xam-xam ak ci ragal yàlla ci la tënk kon yaakaar naa waa kër azaka yi bu ñu demee ba azaka yi dajaloo ba sakkan bu ñàkk moo suñu mën a comp ci azaka yi dugal ci daara te dugal ko ci buntu fii sabilillah leneen li ciy tegu mooy alwaqf nag mooy ponk bi gën a rëy bi nga xam ne mënees na cee sukkandiku moom ngir gunge naas ba lim soxla ci alal jamono ju ne mu koy mën a am ndax waqfu alhamdulilah sëñ Samb sa jaar ci bii ba waxtaan ci li ci mat a leeral lépp leeral waaye man dama ca gën a jàpp mooy waqfu alal la joo xam ne dañ koy moomale yàlla alal ja des fa di liggéey alal waaye la cay génn ci alal ñu delloo ko ci yoon yàlla loolu yi nag jàpp nañ ne mooy bunt bi gën a méngoo pour financer projet bi mu mel ne kon alal jooju mën naa nekk ci anam yu baree bari waqf dina nekk ci ay kër nit ku tabax këram di ko luye la cay meññe mu def ko ci yoonu yàlla am ci ay immeuble ay taax yoo xam ne loolu dong lañ cay xëy mën naa am ci yeneen domaine ba ci transport ak ay tool ak ay ferme bari na daal ay domaines yoo xam ne waqf mën na faa liggéey te la cay meññee ci njariñ ñu dugalaat ko ci daara man nag ma jàpp waqf ngir mu mën a joxe njariñ li mu war a joxe ci tolluwaayu liggéey bi ni ñu defal azaka jàpp naa ne dina jaar ñu defal ko ni ñu amee baytul zaka am jiha boo xam ne it nag mooy saytu awqaaf yépp nag waaye ci biir awqaaf yi kenn ku nekk nag booy wax da nga naan sama alal ji dama ko delloo sama borom lu ca génne nañ ma ko dugalal ci barab sànq boobaa ñi nga xam ne seen waqfu daa jëm ci daal ñu gën koo say ci geneen am waaye jàpp naa ne mënut a ñàkk jiha ak kuréel boo xam ne mooy saytu awqaat comme niñ ko defee ne zakat bu boobaa nag la cay tegu rek mooy soññeenteeg borom alal yi ak taalib yi yëpp gën leen a xërtal ci ñu def waqf ndax jàpp naa ne waqf moom def na ay résultat ba noppi am na ci Sénégal bi rek yaakaar naa ne Cheikh Mouhamed Mourtada ci njëkk a yëkkati siyaar waqf doon ci xeetu ponk l'islam bi defoon ci lu am solo waaye am na ñeneen ñu ko ci roy boo demee daal di ko am nañ ay awqaaf ci Dakar boo demee wakis jàppal sal am nañ waaye ci aalam islami bi it bari na ci ay kuréel wala ay jàngukaay yoo xam ne ca cosaan waqf rek moom ci la doon sukkandiku ba keroog waqf di tuxu ci loxoy nit ñi dem ci loxoy état yi ñu di ko tuddee wasaaratul awqaaf kon jàpp nañ ne waqf moom war naa mën a liggéey bare ci daara waaye day laaj ñu organiser ko gën koo nose gën cee mën a waxtaan ak borom alal yi gën leen cee xërta ba li ñuy daj ci génne alal buñ ko dajee ci taxawat ay awqaaf dina noppale ci ñoom noppale ci daara kon loolu mooy ñaareelu tomb beneen bi nag mooy sadaqatu tatawwu defal yàlla sama borom da cee soññee bu baax ci def sa alal ci yoon yàlla
alladina yunfiquna amwalahum billayli wannahaari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. loolu kon ay aay yu bari yoo xam ne day soññee ci loolu. waaye bunt bi day bunt boo xam ne dafa am solo lool, ndax nit dina ci def loo xam ne sax du ko def ci farata. nit dina joxe azaka ya gën a néew lim defal yàlla ci yeneen bunt. kon bunt la boo xam ne mat naa bàyyi xel lool, rawatina borom barke yi borom alal yi. alhamdulilah dafay ndax bunt la boo xam ne mel na ne yoonu murid moom daf koo jariñoo bu baax baax ba génn ci sax yeneen yoo xam ne ñeneen ñu xam ko, ndax ci yoonu murid ci bunt boobu ci la xidma di génn, ci la hadiya di génn, ci la barkeel di génn, ci la jaayante di génn, ndax ci loolu lañ leen yàq ñuy def lu ëpp la ñuy def ci farata yi. ndax farata yi ginnaaw dañ koo limité lañ wax dañ ngay def. buntu bii nag day buntu boo xam ne dañ koo xàll ubbi ko, kon yoon bi am na lu mu jàngee bu baax a baax ci baabu sadaqaati tatawwu exploité ko jariñoo ko am jariñ ba teewal loolu nag moom lañ bëgg a yër tuuti xool ba xam ginnaaw jumtuwaay yi nga xam ne lislaam moo ko tegal jullit yoon murit yan mooy jumtuwaay yi nga xam ne ci expérience yoon wi ci lañ ko natt ba nga xam ne amal na yoon wi jëm. kon ñu xam na rek ne bokk na ci fi ñu mën a sukkandiku ba financer projet bi ñu dellu ci jaar-jaari yoon murit ci demal boppam, ci financer boppam ay projet boppam te du sukkandiku ci kenn. loolu ay mbir yu bare bare hadiya ma nga ci, sase mi ngi ci, sasu mi ngi ci, waaye li ñu tudde xidma wala jaayante mi ngi ci. bu ñu xoolee addiya alal la rek joo xam ne ab taalibe moo koy jox ab sëriñam ci coobare, day coobare wu jox ab sëriñam alal ngir dàkk ci ngërëmal suñu borom. kon addiya kenn nit dina ko joxe, am mbooloo dina ko joxe, ndax miin nañ lool dugg ci kër sëñ Tuubaa bi bisub gaaw wala bisub jigéen fekk fi ay daayira yu bari yoo xam ne fu ne la ñuy jóge di ñëw di jébbale seen hadiya. loolu kon minees am na sax ay dawaayir yoo xam ne ñu mel ne Hizbut Tarqiyyah ñoom at ba at la ñuy dajale hadiya yu takkoo takk dajee sëriñ bi jox ko. lu mën a xew hadiya moom ku ne xam ne li mu sottal ci yoon bi, kon kilifa yi xam nañ ñoom hadiya yi bis bu daje nan lañ ci compale wala nan lañ koy delloowaat ci jariñu yoon. xanaa di fàttali ne sëñ Mountakha ci waxam jooju am na ci fu mu leerale sëñ Sidi Muxtaar radiyallaahu anhu joxoon naa junju daara ji ba sëñ Mountakha nee na man boobu maa ngi ciy yëngu nee na boobu bu may dem di yóbbu addiya damay sàkk addiya yoo xam ne sama addiya bopp la ne ko lii de sama addiya daal di yëkkatiwaat nag leneen nag nit ne ko lii de moom sa addiya ji jëm ci daara bi. nga xam ne loolu anam la boo xam ne ak bind la bu rëy ci ñi nga xam ne dañuy indi addiya ci xalaat yëkkati loo xam ne daf ne lii moom sama addiya bopp maa la ko jox waaye lii nag addiya lañ ci jëm ci daara bi. waaye yaakaar naa ne addiya moom deesu jàngal wala deesu joxañ ak kilifa nan la koy defe, ndax yaakaar naa lu fi sotti ci addiya yi rek la sotti. beneen bi mooy sas mën naa am ñu sas par nit wala ñu sas ay mbooloo. bu ngeen seetloo bu sëñ bi joxee digal ñaari feeñ na ci projet bi sëriñ bi ñu xasee xam ne lii bëgg-bëggal kër yi seex sëpp ak sëriñ sëpp kenn ku nekk dajale nga sa njaboot sas leen buñ toog ab diir bu ne dañoo gis ak kër bu dem ne dañoo jébbali ji seen hadiya ci université Cheikh Ahmadul Khadim. loolu miin nañ ko loolu léegi waaye hadiya yi bala mu daataan dañoo sas taalibe yi dajaloo ci seen loxo ñu andi ko jox ko sëñ bi. kon loolu ba tey aw yoon la
aw yoon la sas aw yoon la moo xam dañ koy def par kenn wala pari mool. beneen bi mooy sasu moom nit ki mooy coobaree bopp ne man maay jël nangam di ko joxe ci daal la cay cosaan nag mooy tooli àllarba yi bu ñu fàttali ko toolu àllarba yi dëkk yi ñoo daan dajale seen suuf wutu jiwu ruuj tool bay ko def ci la ci war lépp ba góob ko wala ñu déq ko dajale ko andi ko jox ko si loolu kon aw sasu la woon ñoo ko sas seen lu mat a bàyyi xel la ci naal bi ndax naal bi moom dina leer ne kenn amatul ngànt baccee incha allah am na kàddu sëñ bu taxaw yi dikk ci kanam dina leer ñëpp ne kenn amatul ngànt baccee kon ñi nga xam ne seen man-man mi ngi yem ci bay dajale seen alal bay tool alal la andi ko ci daara loolu ba tey mu tax waaye bari na ci sasu yoo xam ne nag lii ci Tuubaa ca kanam wane ci misaal buñ ko jàngatee dëgg dinañ ci mën a génne ay buntu yu bees yoo xam ne dina jëriñ daal mu am ay misaal nag yu yéeme yoo xam ne bi sëñ Mountakha wootee naal bi ak léegi da cay feeñ nettali nañ ne ci benn jataay boo xam ne sëriñ bi daf ko seqoon na kii boroomi alal ay taay bi yoo xam ne dañ ko seet si woon bi mu leen waxee naal bi ñoom ñu ngi tolloon ci juróom benn fukki nit waaye ci jataay bi mu daataan tas kenn ku nekk sasu ku ne man maa sasoo nangam million ca jataay ba 6 milliards la def ci benn jataay loolu yaakaar naa ne yéeme la loo xam ne ñooñu la sëriñ bi tuddee taliatul muridi seen 6 milliards yooyu feeñ ndax dañoo dem sasuwaat ca daara ya ne ñoom ñooy tabax ay bâtiment nañ leen jox ay bâtiment ñu tabaxal ko seen bopp bërki dégg rek seen naa leen ñuy jébbale seeni caabi ci bâtiment yooyu te ba ñu waxee lañ ca def 6 milliards yi teg na tuuti ay millions kon loolu ak anam la koo xam ne warees na ko bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey waa Tuubaa ca kanam ñi ma tudd sànq ñoom itam gis nga dañoo sasu ca bis ba keroog ba ñuy teg xeer sasu nañ ne danañ jox nangam waaye bañ fa jógee ñu ne ñoom te dañoo sasu ngir tabax benn bâtiment ci université kon jàpp naa ne sasu moom buntu la boo xam li ci borom barke yooyu def dajale 6 milliards ci juróom-benn fukki nit rek loolu buntu la boo xam ne ñooñu ku leen organisé dama doon wax ci awqaat yi bu ñu ko organisé woon xërtal leen ci ñu taxawal ay waxtu ñoom ñooñi kenn ku nekk na nga ko mëne wala ñu ci ay mbooloo ñu dajaloo def waxtu jàpp naa ne loolu mën naa mujjee daara ji bu baax a baax kon buntu la bu am solo mu am beneen jumtuwaay boo xam ne ci yoon wi lañ koy xeeñtoo bu baax a baax mooy li ñuy tuddee xidma nga dégg ku naan liggéeyal Sëriñ Tuuba kenn ku nekk yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuuba ci wenn waar woo xam ne wu ko ñoral te nga xool sa bopp xam ne foofu nga gën a mën loolu mën naa bañ a nekk alal juy tege nga xam ne nga koy yëkkati di ko jox waaye wecc na alal wala mu gën ko sax la loo ci xayma ci alal boo moytuwul sax dana ëpp li waram alal yi joxe nit dina joxe ci ñaqam loo xam ne buñ ko doon fay ko mbooloo ma ko taxee xaalis bu bëree loolu dañ ko war a xayma ndax nag projet bi moom soxla na doole nit dina yor ay pexe defal ci yoon loo xam ne buñ ko doon xayma ci xaalis alal ju bëree loolu it ba tey lu mat a suuxatal ndax yoon bi soxla nañ ay pexe naat bi soxla na ay pexe nit dina liggéeyal Sëriñ Tuuba ci ay xalaat te du ca laaj dara xalaat yoo xam ne buñ ko doon xayma ci xaalis kenn du xam lu muy doon te loolu feeñ na yoon bi ak naat bi soxla na ay xalaat yoo xam ne da ciy dem waaye nit dina liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam
ci lu anam boo xam ne buñ ko doon fay ci geneen am bu bëree te loolu dafa feeñ lool ci projet bi tàmbale nekk ay kàngam yoo xam ne ci seen waar wa ñu yëngatu maanaam àgg nañ ca njobbaxtan la ci xarit waaye saa yu ñu leen soxlaa ci liggéey bii ñooy paasal seen bopp dawal seen oto yu bopp ñëw def liggéey ba bu doon ñaari fan ñetti fan ñoo koy defal seen bopp wàññeeku yóbbuwaat seen bopp te koo juumoon ba ko cay jéem a jox sax lu mu paase boo moytu yow ma ko doon jéem a jox yaay mujj am jafe loolu man jaar naa ci ay nit ñoo xam ne lu ñu leen doon bind loolu ci ay programme ñu def ko anam bu yéeme ñu woo leen ne leen kaay leen ñu càmbar ko ñun ñëpp ñu tikk bàyyi seeni soxla def fi ñaari fan sëriñ bi yëkkati woon alal ne nañ leen ko jox ñu barkeeloo ko waaye ñun ña leen ko doon jox ñun ñoo mujj am jafe dañoo mujj ñun nafaraat suñu bopp sax ndax koo ko ci jox boo moytul yaraa nga cee mujj jëlee ndax da koy xaw a seexlu sax loolu nag lu mat a bàyyi xel la du xaalis bu teg waaye loolu wecc na xaalis kon loolu it ba tey yoon wi jaar na ci te def na ci ay résultats yu am solo ndax résultats yi yoon wi ci waar woowu yii ma tudd nii mooy addiye yeeg sasu yeeg sase yeeg xidma bi ak barkeelu yeeg jaayante yi taxawal nañ ci ay daara ji sëriñ bi samp nu tuuti bu dem ci géej bàyyee ko maam Thierno daara joojee ci yii ma wax ca la doon fonctionné sëriñ Bachir nekk li na ko wax na ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi sëriñ bii dem daf koo dénk ne ko na ngay jàppale maam Thierno ci ab dund di jàppale njaboot bi sëriñ Bachir nekk na ci ay xisas yu bari ci loolu di wane ne du ma fàttaliku mukk du ma dañ di fàttaliku sëf yam daan indi ñu ab dund bu daan indi di ko andi maam Thierno sëñ ma dundee radiyallahu anhu moom féetewoo na maam Thierno féetewoo ci liggéey di tàggat ndaw ñi di ànd ak ñoom di liggéey waaye la jógee ca liggéey ba lépp ñu koy def ci daara yi sëriñ bi kon loolu yoon wi tabaxal na ci wala jaar na ci ay jaar-jaar yoo xam ne may na ko mu samp ay daara yaakaar naa ne bu ñu waxee daara yooyu tudd daara yi sëñ Cheikh Gaynde Fatma yi jàpp naa ne daayira yam na ci taxawaay bu rëy sëñ Moustapha daara bi ku ne xam ne moom ci wàll ci la doon fonctionné bu baax a baax fondation Mame Diarra bi nee muy def ca Porokhane gis ngeen ko kon yoon wi moom yi ñu wax jig na ko bu baax a baax ndax ci la taxawale ay daara yu am solo ci histoire yoon wi waaye saytu ko ci ba fi ñuy wax ak yéen am na daara yoo xam ne ci loolu la ñuy doxee waaye yoon wi jaar na ci ba tabax ay jumtuwaay mel ne infrastructure bu ngeen fàttali ko raay barab bii ni ñu ko bëggee taxawal bokkoon na ci li gënoon a gàllankoor tabax bi mooy lan mooy andi matériel buur bi nga xam ne moo ko war a tabax sëñ Mouhamadou Moustapha ba mu ci waxtaanee tubaab bi ñu xamal ko ne ko daal bu ngeen mënee warlu daal ne yéenay gas raay jëlee ko jaaree ba Touba dana loolu mën a nekk waaye main d'œuvre bi li ma doon wax ci nit ak ku ñaqam main d'œuvre yéen yéen a koy accès ñooy gas lépp ñoo koy gas nga xam ne ay lit bu réeréeréeré ñoo bokkoon ci ñaloon liggéey di sottal raay boobu kon yoon wi sukkandiku na ci jumtuwaayu boppam ngir tabax ay daara taxawu ay daara tabax ay yoon lu mel ne raay ba suñ borom sottal ci seen loxo yoon wi sukkandiku na ci loolu ba tabax lu mel ne hôpital Matlabul Fawzayni bii misaal la Sëriñ Saliou radiyallahu anhu ci atam yu mujj déclaration bi yéen koy fàttaliku la mu waxoon ne li ngeen fi indi ci addi ak liggéey xel ko ci laa dajale lu mat fukki milliards ne leen dinaa leen ko defal ci dëkk lu waay andi nag jox ma ko dinaa ko boole lii ma yor def ko ci dëkk kon jàpp naa ne yoon moom jumtuwaayu boppam yii
jox na ko indépendance jox ko autonomie ba jig na ko daal ci la soxal ay mémati yu bare ba ci Touba ci kanam yéen a gis liggéey yu am solo yi muy def ci dëkk bi di ko def ci yoon bi te lépp ñu ngi ko sukkandiku ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la yoon bi xaalal bopp kon daara ji it jàpp nañ ne li ko tàmbali nii it ca loola dong la kon nag ginnaaw tabax bi xaw naa am jàpp nañ ne la koy doxal moom tamit ci foofu dong la mën a jaar waaye jumtuwaay yooyu yoon wi jaar na ci ba tabax ay jumaa ci jamono ju méttee métti nag ndax bu ngeen seetloo jumaa yi jaaree biñ koy tabax ci jamonoy guerre mondiale première guerre mondiale 14-18 ci lañ ndax ñi ngi teg xeeru ci avril 1918 te guerre mondiale bi mi ngi jeex ci novembre de 1918 kon ci jamonoy crise mondiale ci lañ tabax jumaay jaaree waaye ci jumtuwaay yi wax bañ ca jógee sëriñ bi jumaa ji toog tey ñoroon ko lool moom tim 1926 la woote waat sas wala mu digal sëriñ seeg cheikh seeg ñëpp nag ak taalibe yi kenn ku nekk mu digal la nga def ci li nga mën ci naal bi muy jumaa ji sase woon ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett xam naa ne loola bañ ko dajalee xaalis bu baree bari la xaalis baree bari la ci jamono 1926 ba xaalis ba dajaloo kilifa yi fa teew sëriñ bi di wax ak ñoom di leen sant waaye di leen dégg waaye li mat a seetlu it ci jumaa ji mel na ne jamono yi ñu ko doon tabax nekkutoon jamono yi gën a neex ndax dafa ñëw ci ginnaaw ab crise mondiale crise financière crise économique bu 1929 ci ginnaawam rek waaye daanaka feeñ dem na ba guerre mondiale deuxième guerre mondiale gàllankoor liggéey bi kon waaye teewul loolu lépp teewul la war a sotti mi ngi doon sotti la war a sotti ci wàllu alal mi ngi doon sotti waaye dama doon wax ne sëriñ bi bi mu santee mbooloo ñu dajale barkeel yooyu ba mu dajaloo mu dajale leen di leen sant da caa boole na wax leen ak yóbbal boo xam ne jàpp naa ne soxla nañ ko lool ci projet bi ndax ba mu leen santee ba nag dafa leen lépp lu ak seeti nag ci lu mel nii muy soxla soo xam ne ala la koy def la ngeen am lépp na ngeen ko ca def da ngeen am lépp na ngeen ko ca def la ngeen ci amul nag na ngeen jaar ci yoonu njub te waaxu wuti ko na ngeen jaar ci yoonu njub te waaxu wuti ko te fépp koo xam ne fa la seen kàttan ak seen man-man yam na ngeen taxaw te xaar sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra daal na leen te rikk nag na ngeen moytandikoo jël ndimbal koo xam ne bu fajee seen soxla yi la ngeen koy jënde du ko jar ndax benn muy seen ngor bu ngeen jaay wala seen téere lii la leen sëriñ bi wax keroog jàpp naa ne nag dénkaane sëriñ bu am solo bii sëriñ Mouhamadou Mountakha bàyyi na ko xel lool ci keroog bi muy woote màggal gee daw jéeg màggal bi dajeeg 1442 dajeeg 2021 bi muy woote bi def na joxañ wax ne day mel na sax nit ñi bàyyi woon ko xel wax am solo daanaka lépp ci daara ji la ko def wala xaaj bu rëy rëy daal ci waxtaan ci luy financé daara ci la ko def mu bokk ca la wax mu ne waxuma la matériel bi bu teew ak milliards yi mu ci def ne bu sotti woon collet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp mooy tax mu dox kon sëñ bi jiitu nañu bu sotti woon collet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp fuuf mooy tax daara ji dox daal ne na kon nañ gën a rafetal sunu yéen gën a yokk sunu pëstéef gën a yokk sunu yitte gën a xam ne it liggéey la boo xam ne dañ koy war a bàyyi xel waxtu loolu ba tey ab woote la ab soññe la daa di
wane weneen yoon ne moo xam par weer la wala par at wala par ay bis lu waay mën na ko ci def lu waay mën na ko ci def sasuma kenn waaye lu waay mën doy sasuma kenn waaye lu waay mën doy daal ne lii ma wax nag sama kanam ak sama ginnaaw laa ci jublu ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek la te loolu day wéy di wéy du ñu ko yemale fenn du ñu ko yemale fenn lii sëñ Mountakha wax na moom mën naa am ñu bari bàyyiwuñ ci xel ba mu koy wax waaye lii nuy wax tey kon jiitu nañ ci bu yàgg-yàgg xalaatal nañu ci bu yàgg-yàgg waaye man li ma yéem ci sëñ Mountakha mooy li muy def xam gi mu ko xam maanaam projet bi ni mu ko maîtriser dafa yéem ndax ba muy wax ci wàllu njàng mi dafa wax ne àpp nañ ko ci feeg ñetti téeméeri at ci wàllu njàng ñetti téeméeri at waaye bi muy wax ci jumtuwaay yi financé njàng lim daaneel daf ne lii may wax sama kanam ak sama ginnaaw laa ci jub ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek te loolu day wéy di wéy bu nu ko yamale fenn kon ñaari wax yi muy gën a loolu wax dëgg kon kii li muy wax li muy wax xam na ko li muy woote xam na ko bu baax a baax waaye loolu it am na lu mu war a jural taalibe yépp mooy bis nekk tey keroog ba mu defee déclaration bii kenn ku nekk war naa xam jaadootul ci yow am at wéy te sa dara demul ci daal ndax li mu wax daf ne moo xam par weer la moo xam par at la moo xam par ay bis la kon loolu mel na ne kon kenn ku nekk war ngaa xam ne farata la ci yow li ko dalee li sëñ bi wootee moomu at bu ne sa dara rek daal nam cay demee ndax par weer ndax par ay bis la ndax par at la loola moom nos rek ak nos rek mën nañ ko organiser jàpp naa ne Touba ci kanam Touba dañ di ko wax wane ne yoon moom nose na par weer wu ne lu woyof loo xam ne ñi ngi koy def gis ci résultat man na caa jàng baax luy yokku projet kon loolu mooy li aju ci jumtuwaay yi nga xam ne yoon wi moo ko juddulu taxaw ci ba am ci ay résultat waaye mel na ne war nañoo xalaat it ci lu ñuy jariñoo li jamono andi ci ay jumtuwaay ak ay pexe ci wàllu investissement dëppale ko nag ak naalu sëñ Mountakha bi lu mën a nekk yaxantu wut alal mën naa am taxul ngay samp ak université loolu taxul waaye ak université ak daara ju mag akum njàng daa laaj ay jumtuwaay yu ko financé ci buntu boobu nag université bi ni ma ko waxe sànq am na ay jàngukaay yu bari yu nekk ci am na ci jàngukaay yoo xam ne lañ fay jàng mooy am mbay lañ fay jàng am jàngukaay yoo xam ne lañ fay jàng mooy ak càmm ma yaakaar ne sañees naa méngale diggante la ñuy jàngale ci biir daara ji ak bootal daara ji ay projet li ñu ci ne ay activités génératrices de revenu AGR warees na ko man maanaam activité yoo xam ne day méngoog la ñuy jàngale ci daara ji waaye di activité yoo xam ne mën naa andi daara ji njariñ réy bu ñu jëloon jàngukaay bi nga xam ne dañ fay jàngale mbay ndax mi ngi tudd az-ziraa wal intaaj an-nabaati agronomie ak production végétale bay daara jooju bu fekkoon ne kilifa yi amoon nañ ay suuf yu bees ay tool maa ngi xalaat fële ca wetu gaaw ma gis fay am ay tool yu rëy ay kilifa di fa bay fu mel noonu ak feneen bu ñu fa mënoon a am ay tool yu bari yoo xam ne day topp université bi day topp daara ñu fay bay mbayum noor
ak mbayum nawet ña fay jàng buñ jàngee théorie buñ waree pratiquer dem ca tool ya waaye ñuy bay ca tool ya loo xam ne la cay meññ dañ ko indiwaat ci daal ndax yomb na dëkk bi moom dëkkub barke la loo fi yëngatu barke am ci ndax xew-xew yi dafay bari mbooloo yi di fi ñëw di fi daje mbooloo yi fi ñëw dañuy jëfandikoo lépp yi dañ koy jëggaani rek kon nag warees naa mën a wut ay tool yoo xam ne loolu ñuy jëfandikoo ci dëkk bi dinañ ko mën a bayee foofa bay moo xam ne dana amal dëkk bi jariñ dina amal daara ji jariñ te ñi fay jàng bayit buñ bëggee gis ay misaal danañ fa dem gis ay misaal yu leer kon ci wàllu bay warees na mën a xalaat ci wàll woowu dama tudd suufus daam rek waaye suuf yi ko mën bari na mbay yiñ mën a bay bari na waaye li ma wax nag mooy dëkk bi dëkku barke ku fi bay moom di fi indi jàpp naa ne da ngay bay gën a jàpp te loolee bu jaree duggaat ci daal jariñ kese la buñ jëloon nit daara ji nga xam ne dañ fay jàngalee wàllu càmm mën nañoo wut ay ferme bootal ko daara ay ferme yoo xam ne dañ fay yar ak jur di ko tàmbalee ci ginaar bi ci gileem lépp ñu ko fay yar war naa mën a nekk ndax ñii dañ koy jàng incha allah bu taxawee dañ fiy jàng wàllu càmm comme nag yooyu yëpp lu ñuy jëfandikoo la ci dëkk bi ci xew-xew di ko commencé ci ginaar bi ci gileem lu ñuy jëfandikoo la ci dëkk bi bu fekkoon ne wut nañ ci ay barab yoo xam loola lañ fay say la fay juddoo ci njariñ ñu delloo ko ci daara ji yaakaar naa dina jàppale daara ji bu baax a baax a baax ginnaaw loolu lépp nag yaxantu waxoon naa ne taxul ñuy samp ay daara ak université waaye ndax dina aay daara ji wutal boppam ay barab yu muy yaxantoo daara ji ndax dina aay mu wutal boppam ay oto yoo xam ne ci transport la ñuy yëngatu ndax daara ji dina aay mu jënd ay action ci société yu mag yi la cay juddoo mu dugalaat ko ci biir daara ji man jàpp naa ne loolu bunt la yoo xam ne warees na moo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax leneen li nag mooy ne daara ji daaray Sénégal loxal état lay mujje waaye kenn waru ko cee jiitu ndax daara ji daaray Sénégal ña fay jàng ay sénégalais duñ mën nañoo bañ a nekk sax ay murit kese mën naa jéggi sax Sénégal ay jàmbur di fi jàng sax kon ngóor gi moom jàpp nañ ne kenn waru ko jiitu ci waaw war na cee def war na cee bay aw laajte bu baax a baax gunge ko ànd ak moom bu baax wax ñu muy financement boo xam ne da nga koy yëkkati tey tey sa la waaye war loolu daara ji wér-wér loo xam ne dina mën a tax daara ji dox ci wàll loolu it ba tey kon ni ñu ko waxee ci état bi noonu lañ koy waxee tàllal loxo say mbokk jullit jàppalanteeg ñoom luñ la mën a dimbalee ñu dimbalee la ko ndax ci li wees rek Mauritanie ak Maroc kenn ku ci nekk am nga ay taxawaay yoo xam ne fësal ko am yéene jàppalanteeg daara ji ci wàll ci mbir yoo xam ne bu nekkul alal bi ñu yëkkati di joxe luñ mën a xayma la ci alal waaye loola ginnaaw kilifa yi ñu ngi koy saytu bu accès dina leer ñëpp incha allah waaye li ma bëgg a wax mooy ni mu waree état bi mu dugal loxoom ci njàng mi noonu la waree àddina bépp ñu jàppalante daara ji ndax kiñ fiy formé di ko fi tàggate nit la koo xam ne jariñam mën naa jéggi frontière jariñ àddina bépp kon nag àddina bi ku bëgg lu baax ko def war ngaa mën a dugal sa loxo ci daara ji kon loolu rek lañ tënkoon ci waar woowu ñu xam ne kon fi muy tëjee kàddu yi mooy bàyyiloo waat xel mbokk yi ne naalu sëñ Muntaxa bi naalu daara
naalu njàng, parce que daara ji ak njàng kuy wax ñetti téeméeri at du jenn daara ngay say am njàng ab système éducatif ngay say. waaye li ma bëgg nu bàyyi ko xel mooy daara jeeg njàng mooy benn projet bi des ci ñetti projet yi nga xam ne sëñ Mbàkke bu su tuddoon ko mooy benn projet bi des ci ñetti projet yi nga xam ne sëñ Mbàkke bu su tuddoon ko ndax ñetti la tuddoon benn ba moom ci déwén sa bi mu ñibbisee Tuubaa ci déwén sa la ko njaboot gi def te ba fii muy waxe yow ak li weer njaboot gi ñu ngi dem Màkka di dem ak dikk kon aj gi moom lam ci bëggoon suñu borom dogalu ko ci boppam waaye dogal na ko ci njaboot lu leen yitteel la jumaa ji toog di wax na moom wax na moom tamit mat ci loxoy kilifa yi sëñ Mouhamadou Moustapha def ci liggéey bu am solo li mu mën ak li mënul ba suñu borom ba mu wujj suñu borom sëñ Fallou awu ko ci ba keroog ngay àggale fii ci 1963 kon benn naa la des sëriñ bi benn naan la dese mooy njàng donc ñun ñëpp dañ ko war a xam buñ ko xasee xam nag ñun ñëpp war a laxasaay góorgóorlu ci lu koy sottal góorgóorlu ci lu koy doxal fi ñu jaar leer na fi ni bunt yi ñu mën a jaar ngir sottal naal bi bunt yu bare bare yoo xam ne yenn ci lislaam dañ ko balluloo lenn li yoon yi moo ko balluloo ca jumtuwaayu lislaam tër ko ci njàngale Sëriñ Tuubaa ba mën a sukkandiku ci boppam wéyal ay naalam kon mel na ne li fi des rek mooy nose mbir ndax yoon moom domaine boo dugg mel na ne am na ci ay kàngam yoo xam ne bañaluñ ko dara waaye nose gi rek mooy li nga xam ne moom la ñu séntu ci waar woo war nañoo nose mbir yi kon gën a nammaat pasteefu taalibe yi ak jullit ñi ak Sénégal yi yépp nag ba kenn ku nekk di ci dugal loxoom ma dugal ci loxoom mooy di ci dugal loxoom koy def di ko defaat daara ji moom di defaat la laaj du loo xam ne da ngay indi sa addiya rek jàpp ne wàcc at bu jot weer bu jot ay bis bu jot dañoo war di xeeñ si kàddu si mu taxaay loolu kon ñëpp ci war a góorgóorlu ñëpp ci war a dox ay jéego ba mu mën a sotti ci ni ko borom Tuuba bëggee woon loolu ñoo koy ñaan mu amee noonu ci loxoy sëñ Muntaxa di ko ñaanal suñu borom seral xolam ci liggéey bii ba mu mate ni mu ko bëggee moom sëñ Muntaxa ba yàlla defal ko tawfiq moom ti mu wax la waajuram boo waxoon mooy Cheikh Mouhamadul Fadil naalu sëriñ bii muy ñaareel naal bi mu sottee ci loxom dafa bindi abyaatam ñëw ci barab ti ko wax ay abyaat kama qad kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daari naim fakun fi nicmatin abadan muqima muaafat murtadan cheikh al xadim loolu dañuy ñaan sëñ Mouhamadul Muntaqa suñ borom defal ko tawfiq loolu te mu wax ko fii ci barab suñ borom kattanam mu ànd koog bokkam yu baax yi ànd koog taalibe yépp suñu borom dalal xelam it ci kàddoom ba mu waxoon ne moom laalati suuf yàlla na suñu borom dalal xelam ci loolu ba liggéey bi mën a matee na gën a dal xel te wéy di wéy bañ a yem fenn rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Lahat waxtaan bi am solo lool matale na te leer na sàmmonte ni ak wax des na sax tuuti ci liñ la àbbaloon muy gaaral bu ama am solo boo xamante ni yaakaar naa ni ñëpp ko war a diglu rawatina ñi nga xamante ni am nañ sañ-sañu jël ay dogal ndax jotaay bu mel ni solo si foofu la nekk koo xamante ne dangaa war a jël ay dogal da ngay aajo woo ñu lay xelal
xelal yi nag ñi la wër sës ci yow mën nañ la koo defal waaye it mën ngaa jële xel mu rafet fu ne ci biir njaboot bi kon jotaay yu mel nii yu ama am solo la day niital ñi nga xamante ni ñoo am sañ-sañu jël ay dogal ñu mën a jël dogal yoo xamante ni ñu mucc ay kon ni ngeen ko gisee am na tomb yu bari yoo xamante ni laal na ko yenn yi yaatal na ci lool yenn yi dafa gis ne xëy na jàpp na ni ñu bari xam nañ ko ba tax taxawu ca lool waaye pàcc bi mu gën a taxaw daal mooy pàccu naka la ñuy saytoo gi ci wàllu koppar mu yaatal ci lool tudd na ci nag buntu boo xamante ni moom lislaam moo ko fi indi ca buntu booba dañ cay fekk ay asaka waqfu ak def lu baax li ñuy wax ay tabarruaat ak tudd na ci tamit dénk bi yoonu murid foofu nag dàggaat na pëste fii bu baax a baax wane ne mboolem lu sotti yoonu murid da ko sottal ci jom ak sukkandiku ci boppam te ñooñu jiitu woon àndoon ak sëriñ bi tàmbali liggéey bi ci ay jamono yu metti woon ñoo ëpp jom ñii di dund ci jamono ji ak ñii ñëw kon jamono ju nekk ak ay jafe-jafe buñ jàpp ne mukk ñooñu amul woon ay jafe-jafe Tuubaa gii ñu nekk amoon na ay jamono dañ daa tere ku fi dugg dañ daa tere ku fi dugg tere nit ñi fii gis ngeen sëñ Moussa Ka li muy nett ni di teen tanoor di tere taalibe yi pour ñu dem Tuubaa ba magi taalibe yi ay sëñ Babacar ter dara ñu mel noonu di ko tontu naan ko tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii ngay wax ñoo lànk dañuy dem Tuubaa kon amoon na ay jamono xalaat ku ñemewut doo ñëw Tuubaa ndax dañ koo tere kon buñ demee ba Tuubaa mel ni nekk ñaareelu dëkku Sénégal mooy ne kon pas-pasu taalibe yi ñoo taxaw jamono jooju nag loola moo nekkoon ay jafe-jafeem ak yeneen jamono yii ay jafe-jafe boppam kon pëstee fii lañ war a nàmm wax na tamit ci niñ ko war a financer ginnaaw bi mu tuddee expérience yoonu murid ci ay financer ay naalam jumaa tudd na ci jumaa yi Njaaréem jumaa ji ci ay jamono yoo xamante ne àddina bi ci boppam dafa nekk ci jafe-jafe koppar mooy li ñu tuddee crise économique te teewul sottal nañ ko kon yii nag firndeli ci ak yeneen doon ko jaarale ci ay jamono tolloon ci ay tooli àllarba ak joxe addiya ak yu mel noonu kenn seen kem lay gàttal ca jamono yi soppeeku na kon nit ñu nekk seeni jamono ak seeni jumtukaay kon pas-pas bi moom lañ war a gën a yeesalaat tudd na ci tamit wàllu saytu ci wàllu koppar ci jamono jii ci anam bu dëppook jamono ay investissement dugal sa alal lay jural leneen tudd na ci wàllu mbay bi tudd na ci wàllu càmm bi tudd na ci wàllu dem beeg dëkk bi mooy transport bi mënees na cee tudd tamit wàllu bâtiment mooy tabax yeeg yu mel noonu mënees na cee tudd yu bare xam naa da cee tudd yooyu rek foofu la jamono toll kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni ba faaw jamono bu nekk ak jumtukaay ak seeni xeetu liggéeyukaay yooyu yëpp mënees na cee delluwaat ñu mën a jàppaat rek ci li mu wax ni kon man ci tënk yi ñu ci mën a téye mooy ne kon mbir mi du mbiru benn université wala benn école rek waaye benn système bu mat la boo xam ne dafay tàmbalee ci kii door a dal ba ca njub waxtaan la ñu ko waxee ci ni ko suñu Muntaxa Mbàkke rek yal na ko yàlla dool yi fan bu gudd di waxee kon système bu gudd la bu yaatu la ci tàmbalee ci suuf ba ci njub waxtaan la comme bu jëpp kenn jàpp ne université nit ñi ñooy wax université rek waaye moo gën a yaatu université loolu aw tur la rek waaye li ci biir moo ci am solo ñaareel li ci war a jàpp mooy mbir mi du mbiru benn fan mbiru ñaari fan waaye mbiru ba keroog alaaxira ba keroog ñuy daje Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñenn ñu nekk nañ xam ni jamono bi ñuy dund lii ci seenu liggéey la ñu sàmm ko ba yëppal ko yeneen loxo ñuy jokkalantoo di jokkalantoo ba keroog ñuy jox ba keroog ñuy daje sëriñ bi loolu it feeñ na ci discours ci waxi Sëriñ Muntaxa yi ci anam yu wuute tegu xeer wa waxoon na ko fi ci la waxe woon bu mu laal suuf ci la waxe woon tamit ñi may wuutu ñooñee ña leen di wuutu ñooñee ña leen di wuutu kon mbir mi mbiru benn fan mbiru ñaari fan loolu si
Abdoulaye dellu si waat bi loolu na ko kenn ku ne def ci boppam ndax gone sax bu doon teg ab projet am ñaar fukki at di teg projet ñetti téeméeri at boppam taxatul xam ne leer na ko ni ñetti téeméeri at du ko fi def asamaan nag mag muy teg projet di wax yoo xam ne dañ naan la àpp naa ko feeg ñetti téeméeri at te loolu du àpp ba de waaye ba feeg ñetti téeméeri at lu bon ñu tàmbalee gis meññet yi kon lu mu yeex àpp na ko foofu kon boppam taxatul muy wax yooyu na ko kenn ku ne def ci boppam kon ba àllaaxira ba keroog ñu dajeeg sëriñ bi mu ngi ñu laaj fu ngeen toll te naaj ya ma fa bàyyi woon loolu insha allah kenn ko ne war na koo def ci boppam muy wartee fam kenn ku lay kàttanam ñetteel mbir miñ ci war a téye mooy ni taalibe ku nekk kenn ku lay kàttanam war naa bokk ci liggéey bi ñi am aw ñaq nañ ko ci def ñi am alal nañ ko ci def te buñ ko sasoo benn at wala ñaari at déedéet seen biir ak dund dañ koy def sasoo ko seen kentu lay kàttan kenn ku si nekk loolu mën nga def ko ci waaye wërta yam ci taalibe yi rek mbir mi mbiru doomu aadama yi mbiru société bi la mbiru àdduna bi la kon ku bëgg lu baax lu nekk bëgg investir ci wàllu doomu aadama mën na cee dugal loxo loolu ñetteelu mbir ci yiñ mën a téye ci lim wax ñeenteelu mbir ci yiñ mën a téye ci lim wax mooy ni man yi mi ngi fi xëy na pas-pas yi mi ngi fi waaye nag léeg-léeg nosin bi moo xaw a des kon gën nañoo aajowoo gën a nos liggéey bi ñu gën koo nos ci lay ëppee daraja ci lay ëppee gëdd ci lay ëppee ab taar kon nos boobu warees na koo gën a bàyyi xel ci biir loolu sax moom ci la proposé jàpp ni nii ñu defal asaka wutal ko ak kuréel noonu lañ war a defal tamit waqf wutal ko ak kuréel waqf Sëriñ Sam bu sa waxtaane ko comme ni ñu ko waxee waxtaane na ko fii ci ay bis yu weesu laal na ci bu bare bare kon loolu it proposition la boo xam ne xëy na kilifa yi daañ ko danañ ko dégg mooy wutal ko kuréelu boppam bu koy saytu loolu it dafay dugg ci biir cadre nos bi muy wax nosaat liggéey bi ak coono yeeg effort yi ndax su dul loolu mbir yi dafay tasaaroo kenn ku ne noo ko fooge wala naa ko nangam wala ngay jël sa addiya dem jox ko sëriñ bi direct wala ak yu mel noonu kon nos gi yaakaar naa ne dana ci baax ci proposition boobu mu wax lu ci am solo la sasu bi wax na ko gis nañ Touba ci kanam ni muy def waaye sasu bi taalibe yi tamit dañoo war a sasu buñ nosoon mbir mi nos bu leer bu gën a fës mën nañoo dem ba ay compte yoo xamante ni ci transfert d'argent yi ci lay jaar nga xam ni taalibe bu nekk foo toll rek mën na ngaa bañ a sax joti banque dëgg la am na ay compte bancaire yoo xam ne ca banque ba la waaye am na ci ñoo xam ne yónnee ko ci seen téléphone moo gën a gaaw ci ñoom gën a yomb nga xam ne bu boobaa téeméer sax boo ko amoon nga yónnee ko ci kii bi ba tey baax yu mel noonu tamit jumtukaay yooyu war nañ koo gën a jëfandikoo ci lu jëm ci liggéey bi te bu boobaa kuréel bu mel ne boobu muy wax mu mën koo saytu kuréel goo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg ñu am man-man bi am xam-xam bi téye ko ci lu dëppoog norme yi su ko defee fu nit ku bëgg lu baax nekk ci àdduna ci sa téléphone rek mën nga yónnee li nga gis na wax na taxawaay yu am solo yi nga xamante ni ñi nga xam ne xëy na yàlla may na leen wërsëg muy borom alal yi taxawaay bi ñu taxaw ci sasoo loolu lu baax la lu am solo ñu leen di yaanal ñu am ci ngërëmul sëriñ waaye sasoo bi dafa war a doon loo xam ne dafa war a wëy kenn ku si nekk ci ñun kenn ku si nekk bañ a xeeb lenn mu sasoo ko su ko defee bu boobaa man jàpp naa ni sax ñooñu nga xam ne dañoo nekk ay taalibe ci am ay entreprise ñu sasoo def li ñuy wax ordre de virement jox ndigal banque bi ni leen weer wu nekk jëlal leen ma nangam ci sama société bi yóbbul ma ko ci liggéey bi nga xam ne ordre de virement la yow nga nekk fee nga ñàkk fee nekk loolu da nga koy sasoo loolu borom alal yi mën nañ ko ci yor ay entreprise yu mag a mag bu dee suñ classe yi yeeg ay góorgóorlukat yi tamit kenn ku si nekk fa sa kamtulaay kattan toll bu ci xeeb dara ñu ubbi ay bunt yu yaatu
nga xam ne ci sa téléphone rek da nga mën a yónnee ci sa wàllu liggéey bi yooyu yu ci ama am solo kon dafa mel ne laal na ci bunt yu ama am solo gis nañ taxawaay yu taxaw tamit taxaw na lu baax ci waxi sëriñ bi waxi sëriñ Mountakha bi loolu it dafa laaj yeneen jotaay yoo xamante ni dañ ko war a gën a jàngataat gën ko eggale ci mbooloo bi ndax nii mu ko tase fii lii mu ci waxee bari na ci yoo xam ne ay junj la te sëriñ bi day wax ne kon sëriñ bi teel naa leeral nit ñi ni mbir mi du mbirum ñëpp la ñëpp ko bokk ndax kuy dem ba wax ne ñooñu ñi ma fiy wuti ñooñee ña leen fiy wuti ñooñee ña leen fiy wuti bu mu laal suuf ba keroog ñuy dajeeg sëriñ bi kon kooku moom noppi na ci kon nag li ci des mooy ci nit ñi ci boppam ñoo ko war a def muy seen biir bopp nit ñi ci boppam ñoo ko war a def muy seen biir bopp buñ ci xaar ku ñëw di jël jàpp seen loxo naan leen liggéey baa ngi waaye nag kenn ku ne dox wuti ca kum leerutoon ci sa bopp demal laaji ko ku la ko leeral kum leeroon ci sa bopp ca jotagoo ci woon a dugal sa loxo jéem ko ca dugal loolu ak liggéey la mooy loo xam ne foofu la yoon wi dox jëm foofu la Touba dox jëm ne Touba nag bu boobaay àdduna bépp ñoo ci mën a jariñoo gàggante ko bi sëriñ bi bëggoon nit ñi di ko gàggante ko si Touba loolu nañ ko def muy sunu sas te yar ci njaboot gi def muy seenu sas ñooñe def ko yar ci seeni njaboot ñu def ko seenu sas ba keroog ñuy dajeeg sëriñ Touba danañ delluwaat di sant bu baax a baax sëriñ Abdou Lahad ci waxtaan bi ni mu ko téye jottalee ko ni am na solo lool kon ñoo ngi ñaan bu baax a baax yàlla jàppale sëriñ Mountakha Mbacké ba ni Sëriñ Fallu defoon ba bi jumaa ji sottee def ak xasida ñëw ci barab yeesalaat ko wax sëriñ bi ni ko mel ne ku koy jëbbal liggéey loolu it ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax te ñu ànd koog moom ñun ñëpp kon loolu daal mënees na koo tënk ci waxtaan bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad waxtaan na ko tey kon mu nekkoon benn jotaay boo xam ne day mottale rek ci weesu woon njàngum Touba ak tolluwaayam bii ñëw nag njàngum Touba ci liñ dëgmal ca projet bii sëriñ Mountakha taxawal te wuute ci ay baayam ak i magam ñi ko fi jiitu woon ñu ànd ko moom loolu ab mottali jalew booba la kon ñuy dellu di sant moo kuréelu daayira bi di sant tamit mboolem jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale di ci jiital site bi nga xamante ne waa Moukhaddamatoul Khidma jumaay Touba yi ñoo koy def ak yeneen site yi nga xam ne ñu ngi di ko jàllale suba bu ci yàlla àndee dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor bi fanweeri fan ci weeru avril beneen tomb dañu ñëw jëmale ko ci xew-xew bi ñu dëgmal ci muy korite gi ak muurum koor ak julli korite lan mooy ay atteem ak i teggin ki ko nar a def bu ci yàlla àndee mooy sëriñ Abdou Lahad Bousso moom sëriñ Afia Bousso moo ko nar a def kon mbokk yi yàlla nañu jotaay bi ci fii ak ci biti loolu mooy indi woon tey ñu dellu di jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah